nga bëri daan rek. li war mooy boo doon def benn def 100 te yaakaar naa ni yokk nañ leen doon liggéey te puis am nañ yaakaar bu baax nit nag dem uti la am te man damay dem uti. xam naa ko moom it xam na ma parce que moom mbër la man mbër laa du maag Yékini maag moom toll ni combat bi ñu bëri liñ ko yan looloo tax ñu yan ko booy Yékini la mais man bëriwuma Yékini moom laay bëreel. Tonnerre mbër la mbër bu mën a bëre la danaa sor trop pour bëre moom parce que day bëre suñu combat yaa ko wax sànq choc la du ma maye dara waaye lu ñu ma may ma jël. lu mu laaj rek parce que làmb moom mën a jeexe fépp dana bëre dóor. bu laajee bakkante si def ci des. mën na jeexe si dóor mu mën a jeexe si bëre mais li ëpp importance daal ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam. combat bu mu soxal la. bis bi ma ko waajalee comme ni ma doon waajalee yeneen bis yi rek mais bis bi dafa bokkoon ci bis yi ma gën a fonk ci bis yi parce que bëri ki nga xamante ni dafa sës ci champion xam dafa métti quoi parce que ñu bëri xalaatu ñu woon Yékini junior Yékini bu mag ba lañ doon xalaat loolu tax ma fas ci sama jom xam nga yokk entraînement yi yokk lépp li ma doon def benn dama ko def ñaar. préparation bi métti na trop gis nañ bi ñu ko ñëwee fekk nañ la tubaarkalla ci état de forme bu doy waar ndax da nga yokk wala da nga wàññi poids. wala bokk entraînement yi ban effet la def ci yow. yokkuma poids sax dama entraîné ba jeex. dama entraînement yi métti avant lamb bi sax soo ma xoolee xam ne dama fatigué dama egg kër gi rek commencé nelaw ndax entraînement yi métti booba léegi nii sax jotuma récupéré ndax nit ñi dañuy ñëw dina seesi xam nga du dem yeneen kër yi dafa mën a récupéré daal entraînement yi métti rek lañ ko préparé. entraînement yi métti rek ngeen ko préparé ñu dellu soit nag ci bis bi parce que bis bi également ñëw nañu yëmbal mais engouement ba ñu fekk seen kër loolu dafa yéem lu bari dafa mel ni combat bi sa fan ak say mbokk ak say am di jàmm ak say farandoo ñoom ñëpp dañu ko joxoon gëdd bu am solo rawatina fan si kër engouement bi am sa kër noonu naka nga ko dégg balaa ngay ñëw ci la waaw loolu parce que waa yëmbal sama waa koñ gënoo mobiliser combat bi ni mu leen jaraloon sax man xam jarul ma ko woon quoi dañuy xëy fajar teel ñëw fa ñi nga xamante ne avant que combat bi de semaine fa lañ doon fanaan sama booy yëpp ci mbedd bi lañ doon fanaan waa yëmbal xam nga préparé combat bi man boo ma génnee bay dem essence sax jooy naa sax si biir oto bi ñëw mbër coo jiw ndax ay nit ñu bëri dañuy gis ay maire yoo xamante ne dañuy bàyyi seen yitte yëpp ay xale yoo xamante ne si suba si lañ fay nekk ba si ngoon gi te duñu gis sax mbër bi xam loolu rek dafa métti te sooy dem sa waa ko maire yeeg ñëpp génn ñu la ba tax ma ne combat bi moom même su ma doon dee sax xam naa si façon jom rek. sentir nañu confiance bu am solo ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo la jege rawatina sa waajur. xale bi sama doom la déggal na ma et puis sport la nekk te fonk na ko maa ngi koy ñaanal yàlla jàppale ko ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sama yaay moom combat musul ñëw mu am si pression daa mbër da nga tey rek xam ne sa moom mbër ngay bëree soo demee suuraaleel da ngay gañe suuraaleel tamit ñu nga ñaax soo ñaaxee na nga gëm yàlla soo gañee tamit na nga gëm yàlla soo daanee soo daanul yëpp santal yàlla waaw am benn problème moo am loolu laay def. ma doom nag du ma ci mën a seetaan ndax fi mu nekk ni jàmm ji bu añee pare ba mu wan ma ginnaaw sago jeex na waaw dootuma mën a ci dara nit ñi ñoo may wax lépp tànka daanu wala ma dégg ñu koy rek kontaan. wax nga léegi nga ni nit ñi daanaka fa la ñu yendu mais duñu mën a gis mbër jamono yooyu mbër ci lan lay ne. jamono yooyu mbër day toog ci këram chaque jour ñi ko gën a jege lay toog di waxtaanal suba bu ngoon mbokk mbër bi dañuy ñëw toog ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi jege ko tamit dañuy ñëw toog xam nga di waxtaan ak ñoom suba bu ngoon kon du yoon benn càmbar di ñëw di déranger mbër bi. gisu combat bi concentration bi moom mooy tax doo gisante ak nit ñi wala boog waajtaay bi di dëgg-dëgg.
non du préparation mystique bi sax parce que nit ki soo préparé sa combat ñëw ba si dernière minute yi ku nekk bëgg a dugg nga génn loolu benn mbër nangootu ko léegi parce que nit ñëpp yemuñu daal am ñoo xam ne dañuy ñëw pour defar am ñoo xam ne dañuy ñëw pour yàq loolu tax jour combat mbër yu bëri sax duñ nangu sax journaliste yi di ñëw dugg seen kër parce que duñu wóolootu benn mbër mais man moom dama gëm yàlla journaliste bu ñëw sama kër ne ma RTS la jóge wala 2S wala feneen ak feneen dama naan ko ma dugg si. bi ñu ñëwee ba ngeen dogali arbitre bi woo leen ci digg géew bi Yékini mu mag ba gis nañ ko mu ñëw di xelal Yékini mu ndaw bi nga ñëw taxaw di dégg. waaw dama koy mbalal rek parce que Yékini champion la ku ne xam ne Yékini c'est le roi des arènes képp bépp mbër bi tax ngeen rek da nga ñaan yàlla mel ni moom loolu tax su ba mu ñëwee foofu ma koy tooñ naan ko sama waaj génnal géew bi damay daan sa booy bi mu ne ma non loo koy daan affaire yi jàppale bàyyi ma ne seetaanal ba administratif la top 5 laa koy yóbbu di ko mbalak moom it sant leen moom grave mi dafa reetaan na ma yow booy bànni nga rek affaire yi jàppale bàyyi. loolu yëpp ci kaw kaf. loolu yëpp si kaf foo kaf ree rek affaire yi jàppale bàyyi wala ñun ñëpp benn la après Yékini bu ma doon bëree sax Yékini junior dafa ma ñëw si wetam boobu Yékini di ko conseil ma ñëw ba taxaw seen wet ñu noppi ma arrière ak bàyyi leen ñu waxtaan xam kaf foo ree la. léegi grand combat bi moo waral coow li ay sa boole ngaay bi ngeen jàkkaarloo arbitre bi ni par ñu ñëw ci combat am na benn pause bu ndaw bu ngeen def muy round d'observation. waaw parce que dañ ne ku nekk soo ñëwee si làmb xamoon sa moromu mbër indi ngay toog may ko temps xool lu mu indi xamoo xeex la indi xamoo bëri la indi mais doo ñëw rek lu toll ni bis mu mel noonu xam Sénégal ñëpp a ko doon seetaan xam ñëpp di la xaar te tamit xam nga mu nekk combat bi nga xamante ni ñu gën a respecté sa combat yi kon doo ñëw rek di asaaloo sa combat da nga ñëw teey wala sa mbër moo ko mbër lu mu indi xam nga doog see dem ak moom wala tamit su indiwul dara yow nga li nga indi nga wane ko. ñoom ñaar ci Leewtoo conga amagul 26 secondes la ñu bëreegul Fité sa Demba Diop àll Tonnerre ji jiital tànku ndeyjoor Yékini jiital tànku càmmoñ. waaw xoolal Saloum Saloum ak Garga Mbossé rek boobu combat moo ñëwaat tànku ndeyjoor ak tànku càmmoñ waaye bu ñu xeexee rek dara ñëw. Tonnerre moo yor gemb lu xonk li baax na ñu préciser ko pour ñuy seetaan. Tonnerre Yékini Junior doté du drapeau Bercy. Tonnerre à votre droite avec le pagne rouge. Yékini c'est celui que vous voyez. dama ko déglu noonu ñu léewtoo muy yeex dagg sama léewtoo nii xam moom it mu dagg léewtoo am affaire yi jàppal ak bàyyil te man xam nga rus naa wax dëgg moom taxaw si digg géew arbitre bi mu woo ñaari yoon ma dem gauche mu topp moom ma dem droite mu topp moom am moom technicien la xam nga léegi ma daal di ñëw jege ko tuuti moom tamit mu daal di ñëw jege ko ñu daal di jàppante loxo damante baaraam après rek mu daal di roof ko rek ma jiwal ak moom dugganteeg moom. ndax Tonnerre ndaama la Yékini door na la ma doon wax ak ngoog juwaloo na ak moom bal na ko loxo ba. instant mu ràcc daal di ñu posé poids bi rek daal ñu bàyyante loxo rek mu rof ma benn épericule ma tamit ma fayu dóoraat benn épericule xam nga ñu daal di tàggali ko xeex bi fa commencé. jogaat na taxawaat na Yékini Junior Tonnerre Yékini a ngi door Tonnerre a ngi door Tonnerre a ngi koy door Yékini Tonnerre door mu daanu door mu daanu. door mu daanu Tonnerre door na ko mu daanu. kawoon na ko dëgg bu njëkk avant mu koy taw. am na coup bi ko touché. waaw ma dóor moom sax dóor na ma ay coup c'est que nit ki moom soo daanoo la daaneel gars yi duñ ko gis avant ki daan rek la ñuy wax xam nga yaa fi nekk. kon coup yi mu la dóor yëg nga ko. moom dóor na ma coup ba may arrière di génnaat bi arrière ñu ñëw tax dama doon dóoraale moom it dóor na ma ay coup wala dama yeewu sama ngaam yëpp di métti man ma xam ne ko dóoree mu rëpp. waaw dama ko dóor mu rëpp xam nga ma xam ne kii dem na kaw ma dem bu koy jël mu ñëwaat dajeeg man daal koy jàpp ma xam ne kii dafa posé sama kaw xam nga instant yoo xam naa ne
100% yi dara nekk du ci daal ma daal di ràcc tuuti daal koy rox ay épicule rek mu daal di tàggali ko man xam naa ne instant bi bëggatul dóor ma ne naa enchaîner coup yi rek nga enchaîné. ma enchaîner dem gauche dem droite